ba muy dem di gisee ak ñoom laajut ci woon sa xalaat. déedéet ay la yoon laajut sama xalaat franchement loolu moom musuma si yàpp man laal li ma si doon wax mooy na jàmm am la ma si dox daal mooy na jàmm am waaye nag protocole ba ñu signé man xaw ma ko yëgu ma ko. d'accord ci wàllub koom ba ñuy wax léegi ci wàllub koom bi yaa ngi doon bamtuwaat ñaari mbir muy li nga xamante ni moom moo di pôle judiciaire bi installé nañ ko ci fàttali ndax jàpp nga ni mënees nañ cee doxee am une justice indépendante ba faw déedéet xam nga justice moom yëfu yàlla la justice moom yàlla justice boo xam ne ñëpp si dëppoo yàlla rek ko koy am tey ku mu mënti nekk suñ la daanee yow nga ni lii ànduma si bon justice indépendante nag sunu réew yi moom vraiment lu doy waar lay nekk parce que président de la république waxoon na ne jaaduwul président de la république di toog si conseil supérieur de la magistrature ma nga fa ba léegi de moom ministre de la justice ñoom waxoon nañ loolu jaaduwul waaye ñoo nga fa ba léegi bon kii bi ñu doon wax riba la tamit caisse noire bi tamit boobu tamit gaa yaa ngi si de bon mais xam nga yooyu Penda soo nekkee si pouvoir boo déggee ay opposants di wax yenn wax yi da ngay ree nga ni mais kii li muy wax ni mënul nekk bu ñëwoon fii toog fii dina xam ne li muy wax mënul nekk tey gis nga ñoom toog nañ wax ma si li ñu diggee woon benn bu ñu si def. ñoom nag li ñu waxoon dañ ko gëmoon ci benn côté parce que dañ doon wax ni ñoom ñoo doon wax ni gëmuñu la réalité du pouvoir. waaw léegi wax ma benn bu ñu diggee woon wax ma si ñu diggee woon xam nga bëri na wax ma benn bu ñu si def. dund bi jëf nañ ci ay jéego ci wàññi njëg yi. njëg yi wàññeeku na Penda yow da ngay dem marché. njëg yi wàññeeku am na yu wàññeeku am na ñu ko appliqué am na ñu ko appliqué wu aussi tamit. loolu mooy dëgg xam nga ni njëg yi wàññeeku wut. mburu bi dafa gën a yokku. mais mburu bi 175 la jar léegi 150 lay jar. ñu wàññi poids bi léegi boo defee ratio bi poids prix dërëm lañ si wàññi dërëm boo defee ratio bi poids prix dërëm lañ si wàññi benn ñaar mburu bi daa gën a gàtt gën a oyof waaw wala déet. non ça dépend man des fois ma jënd mburu bu gudd des fois ma jënd mburu bu gàtt Brioche Dorée. bon loolu benn la léegi beneen bi mooy da ngay dige say dige di nettali say gént di wax say mbébét ak di jéem a jaxase ki jiite ak askan wi. reddition des comptes tamit bokk na seen dige te ñu ngi ci déjà sax interdit nañ yenn autorités yi ñu génn ci réew mi mais loolu nag ci wàllu interdiction boobu grand am na ñu jàpp ni foofu jëfewuñ fa yoon comme ci wàllu yoon lañ taxaw parce que am na ñu jàpp ni yooyu la autorité dañoo woon jot ay notification am na sax ñu dem ba digal leen ni leen ku ci war a tukki àndal ak sa avocat ak sa huissier bu ngeen demee ba aéroport bu ñu leen teree ngeen génn ñoom ñu mën a def ko li nga xamante ni moo di constat bi. bon foofu dañ jalgati yoon. société civile bi tamit di araftu ngir mu bañ a nekk. société civile ab defante. société civile def nañ benn lettre bu mool kii nag waaw lii warul kii yem foofu mais ñoom dañu wàcc yoon. yoonu Sénégal lu mu wax suñu constitution li mu wax si njalbeen ki mooy doomi réew mi am na sañ-sañu dem fu ko neex. article 8 constitution bi ne si li ñuy woowee liberté politique et civile am nga liberté de déplacement te liberté boobu dañ ko jëlee ca déclaration des droits de l'homme et du citoyen bu 1789 boo xam ne Sénégal daf ko nangu ratifié ko mooy li ñuy wooyee liberté de déplacement am nga sañ-sañu dem te doo laaj gouvernement fan ngay dem kañ ngay dem ak nooy demee. Sénégal sunu yoon li mu wax mooy sunu constitution wax ko sunu code de procédure pénale sunu code des obligations civiles et commerciales ñun saa yoo xamee ni nit dañ koy tere mu déplacé wu. dafay fekk nit kooku yoon da koy seet walla juge moom moo signé ne kii waru fee génn. gouvernement amul droit comme li premier ministre def toog rek ne dañu jël ay mesures conservatoires wàcc nañ constitution wàcc nañ code de procédure pénale wàcc nañ mbooleemu convention yu ñu signé ñun ak àdduna bi képp koo xam ne convention yooyu yëpp dañu dëppoo ne saa yooyu toppee nit dara
da nga ko war a wax ni lii lañ lay toppee. keroog Lat Diop ba mu demee aéroport moo ko wax de avocat am bind ko bind ministre de l'intérieur di ko laaj lan moo tax ñu téye ko parce que Lat dafa ñëw ñu ne ko doo dem alkaati yi ne ko doo dem waa PAF mu ne leen lu tax ñu ne ko sa tur daal dafa nekk fii yow waroo génn réew mi mu ne leen kan moo wax waruma génn réew mi ñu ne ko ñun loolu mënuñu ci àddu. nee na ñu ne ko ay instruction lañu jot. ñun mënuñu ci àddu dañu jox rek ndigal kan moo leen jox ndigal li ñun loolu mënuñu ci àddu lan lañ wax ne moo tax du ma génn réew mi ñu ne loolu it ñun mënuñu ci àddu loolu la yoon tere. ñu defar ko Abdoulaye Seydou Sow mu ñëw woote ab conférence de presse. waaw def nañ ko Mamadou Gueye def ko tamit Manar Sall léegi ñooñu ñi ma la citeel nii. ak ñi ñu wax ñëpp ne dafa am liste boo xam ne ñoom ñoo ci ne. fi mu toll nii Sénégal kaso la ci ñoom. liste ba nag am na liste bu ma gis boo xam bind nañ ki sax Gabriel Kane. waaw yooyu moom ay kii la noonu rek ay liyaar la noonu rek mais ñooñu gisuñu liste bopp dañuy liyaar noonu rek Sénégal sunu yoon sunu constitution ak sunu ay loi ak règlement moo tere gouvernement mu ne nit doo génn réew mi ñoom dañu wàcc yoon tey bu ñu leen fu ñu leen mënti bu ñu demee Cour suprême léegi attaqué leen pour excès de pouvoir Cour suprême daan leen bu ñu demee CEDEAO daan leen bu ñu demee commission des Nations Unies des droits de l'homme bu Nations Unies ñu daan leen parce que amuñu ci sañ-sañ c'est interdit ñoom li ñu def président de la République premier ministre ak ministre de l'intérieur ñoom ñooy responsable loolu président de la République nag moom moo waatoon ne dina respecter constitution te dina ko respecter lu fi mu toll nii deful loolu premier ministre dafa war a tënku ci constitution ministre de l'intérieur suñ ko joxee ndigal loo xam ni dafa féewaloo ak constitution waru ko jëfe ñoom ñett ñooñu histoire dina leen juger sévèrement ne que dañu def liste tere ay doomi réew mi ñu génn réew mi te ñooñu kenn toppeewu leen dara fu mu toll nii suñu constitution suñu code des obligations civiles et commerciales suñu code de procédure pénale dafa consacrer li ñuy woowee nit fekk tribunal àttewu la nga indi say firnde ñu indi ay firnde ba teg la daan yow defagoo dara loolu la ñuy woowee présomption d'innocence. D'accord. ñoom li ñu def nii nag. mooy présomption de culpabilité mooy dañu walbati loolu dañ ko jalgati dañu jël safaan wi teg ko wàcc nañ suñu constitution wàcc nañ suñu ay loi wàcc nañ suñu ay règlement te waruñu ko def te ñett yi ñoom ñooy responsabilité. président de la République premier ministre de l'intérieur. sànq sa biir wax yaa ngi naan société civile bi taxawaay ba ñu taxawee da nga jàpp ne. taxawaay bu yolom. ci jamono bi ñuy arafto nii réunion yi ngelawaay bu mu nekk ab defante ab fayantoo mais na nekk li nga xamante ni rek lu soxla askan bi la tout simplement doxal yoon. amaana kenn ci ñoom tey société civile Cheikh Tidiane Dièye dafa nekk ci gouvernement bi moo tax ñoom ñu leen di ñu oyof nii yolomal ko mel ni lii du dara mais amul lii lu ko gën a garaaw parce que xañ nit liberté am amul lu ko gën garaaw xañ nit liberté am mooy tëj ko kaso tey kan moo bëgg dugg kaso kenn bëggu faa dugg parce que dañ laa xañ sa liberté nga moom sa bopp surtout liberté wu dem ak ñëw mais loolu lañ def ni société civile def benn lettre ab lettre ne waaw kii premier ministre faalewu leen sax ne leen maa ko def ku si mun dara premier ministre daf ko xam nga moom tëjoon nañ ko fi këram 55 jours loolu lay fayu ni ci wàllum justice bi